waay ati boni kay ni jaay kuraga ati boni kay ni jaay kuraga ndeysaan
wala trophée PM monsieur Amadou Ba Modou Gueye directeur impôts et domaines Modou Gueye Messi des politiciens directeur impôts et domaines ndeysaan dañ ko jigéen leen fi si dara dageer ci biir géew bi Modou Gueye directeur impôts et domaines le Messi des politiciens c'est un homme politique monsieur Modou Gueye l'homme social monsieur Modou Gueye président AS Pikine monsieur Modou Gueye directeur impôts et domaines le Messi des jeunes politiciens maa wax loolu bàyyi ñu waay ndeysaan le 10 dañuy décorer commandant Thioune le 10 décembre dañuy décorer commandant Thioune fii ci arène nationale loolu nag décoration géwél yi la waaye décoration homme de tenue la Bamba Fall maire de la Médina Bamba Fall maire de la Médina Abdou Aziz Ale Ndiaye Baye Ndiaye Masata Ale Ndiaye Sokku ak Jackson le 25 décembre Baba Diaw moo ko tëgg Sokku ak Jackson le 25 décembre Baba Diaw moo ko tëgg waaye Ibou Laye production ndeysaan e média Agora!
combat heure bu jotee waaw heure bi jot na heure bi jot combat rek nga mën a liggéey pour bëri loolu règlement mais wuy ma Troisième combat,
dafay defet bariwul bu dee defet benn defet lay doon kon Mbaye Sy Ndiaye nii jigéen yow la dëgër loolu nag lay koy wax Aïcha Mbaye Sy Ndiaye Aïcha la dëgër numéro 2 le premier Aïcha Mbaye Sy comme Aïcha Mbaye Sy may leen ñu ñu tuufal la dëgër ba pare perñoo waaw may leen ñu rek ñu tuufal la dëgër ba pare perñoo kooku la maa ngi nii xoolal fii le premier janvier kooku nañ ko wax inshallah inshallah suñu Sénégal le 24 décembre ak Jamaïcain loolu nañ ko wax inshallah waaye Petit Production waaw moom itam am na lu mu wala le 9 maa la ko le premier janvier Mbaye Sy Ndiaye combat Modou Lo Boy Niang Tabaski Fam Mori Soleil Targal moo ko tëgg combat royal le premier janvier Modou Lo Boy Niang fii ci Arène Nationale ak Gaston Production Aïcha Mbaye Sy Ndiaye Makan Mbaye nga mu ngi ci kaw Aïcha lay journaliste la dëgër mooy tuus ndeysaan la dëgër Aïcha Mbaye Sy ndeysaan xarit Seck Siraay Naxey Ngom la ñuy woowee Naxey Ngom Ruba Diom la ñuy woowee Ruba Diom ak Assi Diom mi jur Serigne Ndiaye ñoo ko bàyyi sama bàyyi mbokk ndey kon loolu kii di tegal la dëgër maay nijaayam maay baayam naas sama mag la waaye itam xale fekk maay nijaayam kon moom maamam la Aïcha Mbaye Sy Ndiaye wala ko le 24 Aïcha la dëgër Reug Reug Aïcha Mbaye Sy Jamaïcain moo ko tëgg le 24 décembre Jamaïcain yàgg na Reug Reug Bombardier yow le 24 décembre ka ñu ni Mass Ndiaye la ñëwee sa baay waaye jigéen ji baax la jur ngay xale bu ndaw nag bëgg sa rakk ji Serigne Mot nga xam ne yéen a bokk Mass Ndiaye lii nga def dafa rafet jëkkër yu mu bëri Amérique dama loo xam dama bëri yoo xam ni Serigne moo leen yóbbu États-Unis maa la ko wax ci leer walaay te it bàyyam dafa amoon kóllëre